asalaamaaleykum dalee na jàmm ci di gën a fës ci tënkum xibaar yi ginnaaw Bébé Lima ñu arrêté ko ci njaay goo xamante ni nii la ñu jàpp mooy jaarul yoon mu nekk wàllum xeesal ak ay boulettes yu jigéen ñi di jëfandikoo ngir am yenn forme yi moom Mame Ndiaye Savon nag convoqué nañ ko suba dina uyu ji yëkkati na ay kaddu wax ko moom Mame Ndiaye Savon di ko mettitlu ñu déglu ko gars yi bu leen fàtte ngeen commentaire ci wax seen xalaat. Mame Ndiaye Savon nga ni. Alima Sippo ndeysaan biñ koy téye muy dem danoon wax yaay wool ma Mame Ndiaye Savon. Alima Sippo li ma abal ci ay 16 mat na 516 te tey xoolal li yàlla dogal ci moom ñun pare nañ de ndog-ndog la te ñun gëm nañ ni ndog-ndog la te yàlla bu bëggee def lu ba bu bëggee jël nit ki teg ko fu kawe il faut nga jaar ci ndog-ndog ndog-ndog bi xam nga mooy lan Serigne Touba Mbacké dugg na kaso Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam dugg na kaso sunu sëriñ yu baax yépp dugg nañu kaso mettital nañ leen kon Alima Sippo lii ko dal maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla saafara man ba tey mënuma la wax problème amul Alima Sippo nii la demee man ba tey mënuma la wax ne Alima Sippo lii lañ jote xamuma li xew jour bi ma woowee naa ma sunu problème bi may wax ak docteur bi ba tey mënuma la ne lii moo xew waaye ñun soxlawuñu explication ñu bari ñu may woo naan ma problème Alima Sippo bi bu ci wax mais duma hypocrite yow nañ ko ñaanal li ko dal jommul kenn jommuma man mii toog jommuma man mii toog li dal Alima Sippo jommuma man nii toog jommul kenn nañ ko ñaanal yal na ci yàlla sotti ndox mu sedd guy ñu ngi koy ñaanal yal na yàlla saafara lépp ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di ko soutenir ñu ngi ñaanal Alima Sippo ba pare di ko soutenir su ma gisee ñiy direct di wax bu ñaaw danga may jaaxal chéri kaso kenn du ko yéene kenn ñay jëlaate di dugal nit ñi kaso sax yéene wuñu yow mi ñuy dugal kaso seen liggéey la ñuy def bu ñu sañoon kenn du dugg kaso suñu policiers yi nga xam ne ñoom ñooy jël nit ñi di defeere nit ñi bu ñu sañoon tey yaa ngi dégg bu ñu sañoon tey ñoom duñu digal nit ñi prison sax ñoom amuñu xool sax boobu waaye dafa fekk ni seen liggéey la ñuy def di ñaan monsieur le juge ñoo ngi tuub tey jéggalu di jëllale ngeen dawal yërmande ci Alima Sippo ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax yàlla na ko yàlla jëlee fi mu nekk yóbbuwaat ko këram ci darajay Alaaji Fàllu Mbàkke ci weeru Kazu Rajab bi maa chéri kaso kenn du ko yéene kenn kaso kenn du ko wax kenn lu bon kenn du yéene doomu aadama lu bon ñi rey nit sax bu nu àndoon ak seen sago bu leen tegalaatoon nit ki duñ ko rey tey ñu ngi ci kaso yi waaye bu ñu sañoon tey ñu rectifier waat seen erreur yu ñu def pour mën a bokkaat ci public gu Sénégal kon kaso kenn du ko yéene kenn ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax yal na ko yàlla génne fi mu nekk yal na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sotti ci ndox mu sedd guy di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax di ko wax ñi ci ginnaawam ndax li ko dal joomul kenn